benn post laa def sama page Facebook mun naa ko répéter dama ne à la jeunesse le contexte est favorable Macky Sall n'est plus au contrôle la liberté de presse du président Ousmane Sonko ne dépend que de notre détermination lii laa bind ma dugg di julligee ñëw fekk ñaari appel ak benn message bu ma bind ne ma c'est commissaire tel de la DIC ma daal di ko rappeler mu ne ma merci de me rappeler ma daal di ko rappeler mu ne ma vous êtes convoqué demain dimanche à la DIC donc ma toog réfléchir ci waxtaan ceeg ñenn ci ay nit ma jël décision ne d'abord la convocation respecté wul prescription légale yi parce que je suis régulièrement domicilié fonctionnaire là ñu ngi ma affecté Matam ñaareel bi mooy xam nañ fi ma dëkk parce que yor nañ sama dossier lu tax indiwuñ ma une convocation dûment établie ñu toog di ma convoqué par téléphone. yaa ngi Matam moment boobu. nekkuma Matam maa ngi woon beneen partie du territoire sénégalais. notamment dans le centre. foofu laa yem ci précision. ok yow bi nga bindee poste bi rek pare woon nga moo taxoon. non fekk na kenn xamul foo ne. fekkuma woon sax Sénégal. fekkuma woon kii kon Dakar fekkuma woon Matam aussi. moom solo pour ñu leer. merci beaucoup donc. bi ma bindee poste boobu noonu ñu convoqué ma xalaat ma ni convocation bi jàpp ma ne légal na ñaareel bi mooy. convoqué ma ci loo xam ne man lii ma bind sama page Facebook lan lañ ci war a convoqué nit ma ne ñun mënuñ leen yombal ñoom ñi ñuy jàpp comme nit ñi bëggee parce que jàpp bi nag du ay jàpp pour tëj ñi rek parce que dañuy dagg toutes les personnes qui sont susceptibles de mobiliser les gens donc dañu bëggoon décimer parti bi c'était une entreprise de décimer parti bi carrément ma ni lii mënuma ci déférer te président Ousmane Sonko joxe woon na signal bi mars 2021 woolu nañ ko fi mu jàpp ne jaarul woon yoon procédure mu ne demut juin procès ak ndaw soos doon ko jiiñ loolu bi ñu ko waree àtte ñëwul woon te organiser nañ ñu bañ ko jàpp en se trouvant si lieu boo xam ne du foofu mooy lieu de résidence habituelle am mooy Ziguinchor du woon lieu de résidence habituelle am mais parce que contexte boobu du adversaire am moo war a déterminer dama ko bëgg a jàpp rek dama koy jàpp donc ma ne kon du ma wuy ji le lendemain moo may woo donc wuy ji ma woon et nag après nag laa fexe nag ba semaine boobu xam naa ne décisif na parce que lundi bi nañu waroon a inculper président Ousmane Sonko on était sûr que dañ koy place sous mandat de dépôt amoon nañ ay information que parti bi dañ koy dissoudre yëg naa un soit transmis du parquet que su ma ñëwee dañ may jàpp déployé nañ aussi unité bu am doole wala contingent bu am doole bu ma wër si fi ma nekk mais yëg naa loolu avant ñuy ñëw nekkaatuma fu ma nekk feneen donc loolu bi mu amee nag semaine boobu noonu ma continuer di communiquer ak sénégalais yi mooy comme semaine boobu di mobiliser jeunesse bi à travers l'opération ville morte wax ak jeunes yi pour ñu génn lundi bi ñenn ñi génn nañ mardi bi mu xaw a faiblir ma lancé opération fees fépp mercredi jeudi mais teewul nit ñi génn wuñ ma lancé vendredi de libération nationale li may wax ne dama ko publier sama page parce que jàpp naa ne légal na dëkk yëpp am na fa ay manifestations la voilà droit la constitutionnel la mais ñoom ñooy interdire toutes les manifestations vendredi boobu aussi am na ñu génn ñu bëri ñu jàpp leen ci ba fekk naa leen après Rebeuss maa ngi leen ci masaw ci loolu nag ba semaine boobu jàllee yéen a ngi fàttaliku dimanche boobu nañu wax président Ousmane Sonko su ma juum dañ ne dugg na coma wala mi ngi am na nu ñu koy tuddee réanimation dimanche boobu nag laa toog di réfléchir ma ni lii mënut a wéy bien que j'étais en congé en tant que fonctionnaire ok loolu début août la non loolu fin juillet la mais ba 15 septembre je devais être en congé donc ma ni période bii en tant que fonctionnaire je suis en congé donc est-ce que dama war a organiser ñu jàpp ma donc il faut que ma kii toog ci dëkk bi di làqatu amul durabilité amul viabilité kon da nga koo mujjee réccu sa exil non déglu ma rëccu bàyyi ko mu ñëw bàyyi bu ma ñëw rek naa la wax exil bi lan la jëriñ parce que maa ngi ci contexte bi ak cause yi pourquoi bi ma xalaatee laa ne moment wu fexe ba ñoom duñ jot ci man la au prix de ma carrière parce que ñi dee gënuma leen carrière mooy lan donc si laa jël décision ne d'autant plus que maa ngi congé aussi ma daal di ne damay génn et le choix a été fait sur un pays boo xam ne pays voisin la ñaareel bi sama passeport presque dafa waroon expirer dans quelques mois donc mënuma dem ci dëkk tubaab bi et puis mënoo jaar ci aéroport yi je me disais que aussi le choix devait être porté sur un pays boo xam ne amul risque ñoom ñu lay jéem a extrader parce que option politique bi ñu jël àndul ak Sénégal sur le plan diplomatique c'est pourquoi j'ai opté pour le Mali. bien choisi. voilà léegi yoon bi nag lu ma mën a wax mooy sans précision yu détaillée je suis passé par voie terrestre
jaar ci yeneen dëkk parce que loolu ay méthode de contournement la fi nga jëm doo fa jëm directement ba yegg fa ci sant yàlla ci 4 jours yoo xam ne quand même métti woon na. Vous avez fait 4 jours en route. Oui parce que comme li ma wax détournement yi contournement yi te contournement yi aussi mënoo woon jël oto kase. Donc am na moment yoo xam ne ci àll bi ngay nekk ci charrette pendant 5 heures de temps ci lëndëm bi guddi donc avec tous les risques pneu bi jékki-jékki xaw ma crevé xaw ma yàqu pneu charrette bi mooy photo boobu noonu benn nit photo ma foofu noonu donc am moment yoo xam ne tricycle ngay yéeg tricycle yooyu nit ñi di def bagage yi am moment yoo xam ne ay mini car la am moment yoo xam ne ay jakarta ñoo lay déplacé mais daal ba fi ngay yegg beneen bi mooy li métti woon ci exil bi mooy incertitude il y avait 4 inconnus wala boog 4 conséquences yi ciy ñëw première bi mooy je suis parti avec 300 000 dans ma poche donc il y a une conséquence sociale qui sera là lan moo lay dundal fi nga nekk loolu mooy benn deuxième bi mooy une conséquence familiale mooy sa njaboot bi nga fi bàyyi am naa soxna am naa doom ñetteelu conséquence bi mooy une conséquence professionnelle mooy sa liggéey boo deful ndànk da nga koy perte j'étais quasi sûr que loolu lay demee mais naa ñëw après ñeenteel bi mooy conséquence politique mooy li may wax est-ce que nit ñi dinañ ko comprendre comme ni ma ko gisee mais foofu tiituma ci woon parce que dama ne après l'avenir mooy édifié mais dama cee dem ak gëm yàlla bi ma yeggee si jàmm ma rapproché wu des autorités maliennes dem fi ñuy wax CNCR commission nationale chargée des réfugiés qui dépend du ministère de l'administration territoriale ñoom et de la décentralisation donc ñoom ñu jox ma kayit bi ma permettre ma mën établir foofu espace CEDEAO la mënoon naa établir mais en tant que exilé politique. waaw mais foofu sax laay bëgg a kii parce que quelque part mënoon na créer benn incidence diplomatique entre Sénégal ak Mali. ñu ne un opposant de Macky Sall moom la ñuy bien traité au Mali xalaatoo woon. waaw loolu dama ko éviter. ok parce que régime politique laa amoon ak jafe-jafe mais du Sénégal laa am ak jafe-jafe moo tax nanguwuma affiché ak ay autorités maliennes benn yoon lañ ma jël ci benn panel scientifique sur la constitution malienne fekk ñi ma toog ak amoon na ci ay officiers de l'armée malienne wala en tout cas ay militaires bañ a catégoriser ne ay officiers nañ wala mais loolu dama ko doon éviter moo tax musuma fës ak autorités yi tout ça et puis ñoom aussi ils ont veillé à ça. Donc dama fa dem parce que ñoom seen loi boo xam ne 98 la mais y a la convention de Genève de 51 doo xam ne may na àdduna bi ku ñu gund xatal ci sa dëkk pour des raisons politiques d'ailleurs ethniques ou religieuses nga dem donc ñoom si am nañ loi 98 boo xam ne permettre na nit établir foofu noonu en tant que réfugié politique donc ils m'ont permis de m'établir bi ma fa defee nag quelques jours laa jël décision yëgal ko Sénégalais yi foofu laay waxee ne aussi beneen tournure la mënoon naa dem rek nit ñi di ko gis may communiquer ak ñoom ñu xam ne nekkuma fi tax du ma wax ne exilé wu naa ñun début bi xamuñu woon foo nekk dañoo gis rek dañuy gis non vidéo maanaam bi may njëkk a bind ne exilé wu naa Mali boobu laay doog a def sorti ci ne ñëw naa Mali parce que acteur politique loo def da nga koy assumer vidéo yi ma doon def yooyu yëpp avant Sénégal laa nekkoon acteur politique dama gëm ne looy def da nga koy assumer da ngay wax ne lii laa def motiver texte bi ne lii moo tax ma exilé wu 3 jours plus tard ma def émission boo xam ne dama cee leeral lan moo tax ma exilé wu léegi